noo ngi lay ñaan nga feeñal sa yëg-yëg ci vidéo bi te bu dee bindoo goo bësal fii ak fii ngir lépp lu ñu dugal nga mën cee teel a jot. mbokk yi kon mboor bi dañu koy jëmale ci mboorum dameeli Kajoor yi. xam ngeen ni nguurug Jolof gi fi nekkoon te ki njëkk a doon buur ba Jolof doon Njaajaan Njaay te doon ko ñeent fukki at ak ñeent ndax ci junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn ci juddub yonent Yàlla Iisaa 1321 la ko doon ba junni ak ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom di 1365 la ko dale ci moom nag ba ki mujj doon buur ba Jolof di jiitu xareb dënki booba Sénégal dañ ko wala li buur ba Jolof yilifoon dañ ko defoon juróom-ñaari tund wu nekk ka ko yilif ñu doon ko wooyee Laman. Laman boobu nag buur ba Jolof moo ko daan fal gannaaw ba nga xamante ni bii tunda moomu nekk àndu nañ ca. Jolof gi nag astafurlah Kayoor gi nag ku fi nekkoon Laman moo doon Déthié moom Foo Njoogu mooy baayam ci lañu ko doon dàkkental mooy Déthié Foo Njoogu. ñoom Laman yooyu nag dafa am luñ daan war lool buur ba Jolof ci Tabaski, Korite, Gàmmu ak Tamxarit. xew yooyu yëpp wu ci masaana ñëw ñoom juróom-ñaari Laman yooyu dafa am lu ñu waralonte woon ak buur ba Jolof. xew yooyu mu tudd yëpp wu ci am ñu war ko yóbbul Céng nga xamante ni moo doon Gëbla maanaam capitalu Jolof. loole nag ngir yóbbu ko Laman bi ci boppam moo ko daan yóbbu wala mu am ndaw lu mu yebal mu yóbbul ko ay ndaw sax lay doon da du doon kenn. xew-xew yooyu bu masaani ñëw Laman bu nekk da nga yóbbu téeméeri sëri dënk yu ñu ràbb yóbbul ko buur ba Jolof astafurlah ñaar téeméeri sëri dënk mi sëri rabal ak ñaari fos yi naaru góor
ak benn jaam bu góor boo xam ni mooy doon di too de parfourier mooy doon santu yaari fos yi akub jëbeer ab njegemaar boo xamante ni moom togg lay féetewoo loolu at mu jot dañ ko daan yóbbul buur ba Jolof loolu nag ñoom laman ñi li leen daan dikkal ci at mi loolu lañ ci daan jox buur ba Jolof muy seen kilifa waaye leneen lu farot lu nekk ñoom ñoo koy moomal seen bopp ñoom laman yooyu itam ñoo daan séddale ndombay tànk yi daan nekk ci seen ron ni nga xamante ni bii noonu lañ doon yóbboo ci Tabaski Korite ak Tamxarit ak yooyu teewul nag at mu jot laman bu ne am na loo war a yónnee buur ba Jolof laman Kajoor di ci foo njóogu at mu jot moo daa yónnee buur ba Jolof suufus beeñ su rafet si nekk Kajoor ngir tatay buur ba di pale ba ñu di ko rafetale booba li ñu wax ay fleur ak yooyu xewut waaye suuf beeñ su rafet si nekk Kajoor nga xamante ni suufus géej la dafa rafet laman Kajoor at mu jot moom la daa yóbbu ngir ñu tasaare ko fi kër buur ngir mu rafetal ko daa dañu yóbbaale itam cëggul guy loo xamante ni moom lañu daan rawe ay buum yi ñu daan yittewoo ngir fos yi buur ba Jolof noonu nga xamante ni bii noonu la ko laman Kajoor daal yóbboo teeñ bi nga xamante ni moo nekk Bawol moom itam da daan yóbbul buur ba Jolof moom itam laman ja nekk Saalum at mu jot am ngooñ la daan yóbbu buur ba Jolof moom Déthié Fo Ndiogou nag moo njëkk a doon wala moo mujj a doon laman ci Kajoor ñoom ñoo ñu sant Fall nag wax nañu ni seen sant woowu faam la woon faam la ñu santoon wax nañu ni ñu ngi bàyyi ko woon fu ñu daan wooye wuli ca buuru Malink bu ñu doon wax Malink nga xam ne ay mandeng lañu woon seen santu femme woowee nga ne ci la santu géño yi damer yi doon sant fa la bàyyi ko ndax dañoo wax ni doomam bi ñu doon wax mbulum faam ci ni ko Yoro Jaw nettale ci histoire Jolof
maanaam mboorum Jolof mel ni soreewul woon ak jamonoy Njaay Jaan Njaay mbulum faam moome seen faal ja moom moo mujj soppaliku faal moom Déthié Fo Ndiogou nag moom ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ci mbulum faam moomu la ñu soqi ko moom moo mujj doon Laman Kajoor. Sabaltombu net yéenekaay bi léppam di wolof dala ci wolof yam ci wolof.